waaw asalaamaaleykum mbokk yi ma ziar leen bu baax a baax di leen joxaat seen wàccuwaay comme ni ko yeneen mbokk yi doon sàkku ñi nga xam ne xëy na jub nañ ci examen sama yéene moom la sax daanaka ma topp leçon par leçon wante comme que bii moom xëy na xaw na yéeme ci ñu bëri te mën la leen fas yéene leeral bu baax a baax ñu koy woowee incroci kon la precedenza a destra maanaam yi nga xam ne amul tableau amul fa amul dara nga agsi fa war fa jàll ñu leen di xamal règlement ba ci njëkk mooy tram maanaam T bi ñu koy gis ci tableau yu vert yi maanaam borom lii bu vert bi avec T bi moom foo leen ko gisee mooy njëkk jàll fu mu mënti nekk moom mooy njëkk jàll ñu ko woowee tram T bi fu mu fekk moom mooy njëkk jàll bu weesoo moom lépp precedenza a destra la precedenza a destra maanaam ki nga xam ni moom la droitam libre moom mooy jàll léegi ñu jël comme bii ngeen xool fii ñeenti oto la tram mooy bu vert bi mooy numéro mooy lettre T bu bula bu rouge bi mooy C di ab camion ñu ko waxee autotraino bu noir bi mooy lettre A B bi mooy bu jaune bi ñu xool kan la droitam libre ngeen topp A boo leen xoolee A droitam am na ku fa nekk mooy kan mooy jaune bi bu ñëwee ba ci jaune lay dajal foofu chez moom bu demee tamit droitam A moo fa nekk léegi ñu ñëw ci exercice bi tram mooy kii njëkk jàll à chaque fois moom jàll na ñu considéré ni jàll na pare dem na yoonam B moo fi des B est-ce que moom mën na dem bien sûr ndax amul kenn ku nekk ci droitam libre na amul benn léegi da ngeen xool ligne yi nga xam ne moom lañ lii tracéjaire maanaam moom lañ def trait yi xam ne kenn ko ci nga xam direction am boo xool fi nga xam ne moom mooy point bi nga xam ne ñoom ñëpp moom lañ lien B amul kenn kum lien wal comme moom mën na dem ma fàttali leen bu leen xasee xam ki nga xam ne moo njëkk a dem rek li ci des yëpp montre la montre mooy ni muy wëree ni montre di wëree noonu la exercice bi di wëree te ji B mooy njëkk a dem 30 dal na ñu continuer 30 dal na après B A C boo leen xoolee exercice bu yomb la à chaque fois boo xasee xam kiy jàll rek jeex na tram mooy kii njëkk a dem bii nag tram ak B ñoom ñooy jàllandoo dem na A moo ci topp comme exercice montre C aussi léegi ñu andi leen boo xam ni C du fa nekk maanaam tram du fa nekk léegi ñu ñëw ci croisement bii nii ñu xool fii kan la droitam libre D mënut a dem mooy bu bula bi bu demee dina croiser ak H dootul mën a dem H ku nekk ci droitam amul kenn ndax moom day ñëw rek rivoltare wu à destra comme moom mën na dem mais ñu xool bu bula bi bu verte bi est-ce que moom mën na dem mënut a dem ndax bu demee dina croiser avec bu oto bu rouge bi muy H L est-ce que dina mën a dem du mën a dem ndax bu demee dina croiser ak oto bu verte bi muy B kon C mooy njëkk a dem C bu demee ma fàttali leen montre la C bu demee D B L ñu xool ba xam exercice bi normal na C jàll na D day ñëw après B ñëw après L jàll mu exercice bi facile bi ci xaw a compliqué te compliqué wul sax danañ ci ñëw muy yi nga xam ne oto bi day ñëw ba ci rond-point bi taxaw bii ni mu xoolee oto yëpp kenn mënut a dem te doo croiser ak sa morom R bu demee par force na croiser ak B B bu demee dina croiser ak N bu demee dina croiser ak R D bu demee dina croiser sa cat la mook R kon amul oto buy njëkkaay mën a dem mais toujours am na solution tey jii B moom day ñëw ba ci digg bi taxaw ndax bu continuer rek mook N dañuy mbëkkante kon boobaa du mën a dem mais boobaa moom dina libérer R B day ñëw ba ci digg bi maa di libérer R nga xam ne boobaa R day dem yoonam waat kee libérer mu jàll R bu jàllee montre bi wër N dem D
D daal di dem B door a dem yoonam ñu xool exercice bi day tax si digg bi ndax du mën a jàll R dem après bu ko defee N ak D jàll noo mooy montre bi après moom mu tëj exercice bi yii mooy exercice yi nga xam ne xëy na ñu bari lënt na leen ñu ñëw ci baax a baax léegi ñu ñëw ci ñi nga xam ni dañoo amaale stop yi nga xam ne dañoo am stop ñoo xamal leen data précédence moom à chaque fois ñoom dañuy taxaw ñoom exercice yoon nekkatu ci ndax ñoom dañuy taxaw déjà ba pare léegi ñaar yi nga xam ne ñoom amuñu stop ñoom ñaar ngay lijjanti ba pare muy kan ak kan muy oto bu blanche bi ak bu vert bi tey jii ñoom ñaar kan la droitam libre si ñaari oto yi nga xool R moom mooy jëm fee bu demee moo kee dañuy croisant C est-ce que moom am na ku nekk droitam déedéet kon moom mën na njëkk jàll R léegi C bu jàllee R door a jàll léegi nag nga lijjanti ñaari oto yi ñu ñaar exercice bi mën li ci compliqué maanaam mooy ñeeri dañuy taxaw ba pare ba nga lijjanti ñaari oto yi ba noppi ñu ñaar door a dem C day jàll après R jàll ba noppi yoonam après A door a ñëw jàll H door a ñëw daal di tëj exercice bi muy exercice yi nii ñëw ci nga xam ni xaw na compliqué mais compliqué wul même chose la rek boo nga xamee ki nga xam ne moo njëkk jàll rek exercice bi daanaka day yomb moo nekk nii je pense que 5 oto la bu noir bi L bu jaune bi R bu vert bi E C mooy oto bi A mooy bu rouge bi mooy yii nii ngeen di gis ñun xool kan ak kan mooy croisant ak sa morom C fekkee day jàdd góosam ku fa nekk droitam bokk maa ngi jégalu ku nekk droitam oto bu jaune bi ku nekk droitam L ku nekk droitam A ku nekk droitam boo doon xoolee L bu ñëwee mook A dañuy daje R aussi bu demee mook L dañuy daje mook L dañuy daje kon bu ñu xoolee exercice bi C mooy ki nga xam ni bu demee du daje kenn ci ndeyjooram ndax càmmoñam A mi ngi koy boobaa A mooy ki taxaw ndax moom moo ko féetee destra léegi ñu xool C mooy ki njëkk a dem bu demee montre bi door a ñëw li ma leen waxoon rek lii mooy exercice bi je pense que moom amul loo xam ne jafe na ci daal jafe na ci ma fàttali leen comme niñ ko waxee woon précédence bi ci njëkk mooy T moom foo gis danga koy daara précédence may ko mu jàll muy tram bi ci topp mooy affaire bi mi ngi wër ci maanaam li nga xam ne nga koy xamee daal mi nga wër ci montre si nga ki nga xam ne mooy njëkk a jàll te bu jeexee montre ak ban ak ki nga xam day ñëw rek jàdd kooku moom foo leen ko gis rek moom mooy ki njëkk a jàll ki nga xam day ñëw rek jàdd droite à chaque fois moom mooy ki njëkk a jàll bu fa tram nekkul ci kaw bu fa tram nekkul boo xasee xam ñaar yooyu rek li ci des montre comme ni montre du wëree lay wëree ngeen ñaanal ñu baax a baax ci liggéey bi